dañ doon kii Imam Ndaw tey Imam Ndaw dañ ko doon delloo njukkal en même temps it dañ doon kiyal daara ja pour nit ñi mën caa am luñ ci jële daara ja xam nga daaraam jooju waaw Imam Ndaw nga noonu imam mi xam ngeen ne tëj nañ ko fi ay at di ko jiiñ ay yu bari yoo xamante ni yàpp naa ne yàlla mi nga xam ne moo amut kumpa rek moo ko ci setal ba mu delluwaat ca minbar lu nekk daj na ko buy nettali histoire am li mu daj ci kaso bi da ngay wax ne lii ndax ab yonent sax ndax daj na ko daanaka yu metti yoo xamante ni sëñ bi di ko fitnaal fitna yoo xam ci biir ba tey bi mu ci jógee daanaka ci lay lu bari ci wér-gi-yaramam dem ànd ak loolu lépp demam gi mu dem sax da ngay wax ne dafa sëxayit la ndax mettit yu bari yuñ ko teg yoo xamante ni kenn xamul daaraam lan ko fekk ci këram jàpp ko yóbbu ko bi mu génnee sax di taxawaalal daara ja dañ ko ne daara ji duñ ko ci du taxawaat ba léegi nag ci la waa sàmm jikko yi gis participation ci daara ji gis nam daan taxawee ci réew mi ak nam daan taxawee ci sàmm jikko yi ñooñu tey ñoo fa yendu nag doon fa def lu ama am solo ñoom Maxtaar Saar ñoom ak ñoom Babacar Mbuub ak ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu taxaw fa ba dajale fa xaalis bu bari ngir ñu defar daaraam jooju nga xam ne daara alxuraan la loola ñu ngi ciy woo ñëpp nag xam naa ku jokkoo ak ñoom ñi nga xam ne ñooy Maxtaar Saar sàmm jikko yi dinañ la wax fan ngay jaar ba mën a dugal sa xaalis ci daara yi Imam Ndaw ndax moom de li ko waroon wàcc na jàngalekatan ab xuraan la woon ab imam la woon ab daxwa woon la ku mënoon a daxwa koo xamante ni ikma bi mu ci yoroon gisuma kuy daxwa ku gànnaaye lool maanaam dafa xam jamono fi mu toll bu ngeen doon waxtaan ci science wala ngeen di waxtaan ci wàllu finance dalay wax ne la te loolu soñ na ci julli di ba tàyyi nan jéem bu fexe woon ba kuréel gi ñu dajale nangam bis bu nekk kenn joxe nangam wala ñu joxe nangam loolu at mi nangam la bu boobaa dana na ba ci sunu média yi sax média bi l'islam sax da doon wax ni fermé ko boo xamante ni dana xam ne média bi ñoo ko te buñ ko defee ay at yu bari daf ko ci daan wax mais dafa mel ni nit ñi lim doon wax dañ koo déggul ndax nit ñi moom feeg yaa ngi dund di wax sa xalaat di wax xam-xam ñu néewalay jariñoo ñu tuuti ci askan yu boo fi jógee nag xañ na la ñu bari di wax ne su ma yëgoo nag waral nanga fekk ne loolee mu doon wax moom jaanam wàcc na Imam Ndaw mii nag dafa bokkoon ci sàmm jikko yi nag tey def nañ déclaration yu am solo nee nañ li ñuy xaar ci nguur gi nga xam ne mooy nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuru Ousmane Sonko ñoom ñi nga xam ne dañoo diggoon askan wi ne leen suñu toogee danañ criminaliser nguur jigéen loola tey jooytu nañ ko bu baax Ousmane Sonko wax ne li ñuy njëkk a yóbbu assemblée pour criminaliser ko pour def ko wote ko mooy nguur jigéen loola nag booba ba tey dafa mel ni kenn waxu ci dara moo tax gaa yi yeesalaat nañ ñoom sax li nga xam ne Babacar Mbuub wax na ko nee na ñun sax ñoom dañoo diggut sax nenu dara xam nga Macky Sall bi nee neen criminaliser nguur jigéen dana feeg maa ngi fiy nekk kenn du ko daganal waxoon ay position yu bari yu mu waxoon mais gis na ne ñii ñoom danoo waxul dara sax waxuñu ne danañ criminaliser nguur jigéen buñ leen demee yóbbul leen ay kii wala dem fa duñ leen tontu amuñu dara luñ leen di patienté te bis bu nekk ñi nga gis ay action yoo xamante ni action yu kii la ndax ay ngóor jigéen ñëw na fi am na fi ngóor jigéen bu fi ñëw boo xam ne dafa tàllal ne dugg si naa Sénégal nangam ba dem ca fa mu daloon gis nga la ko dal Ousmane Sonko wax nañ ki mu dalaloon ci kii yooyu kooku dafa taxaw wax ne moom mooy protéger nit ñi xawma ngóor jigéen wala ñi nga xam ne ay góor lañ sax pour góor ñooñu am nañ droit pour ñu sëy ku bëgg a sëy góor ak góor ak jigéen yooyu yëpp nag nit ñi dofunu nit moom boo fekkee da ngaa toog di diggee la nga doon diggee yow pour nga def ko mooy boo ko manee mais jamono yooyu ñu ko doon def mënuñu ko yooyu ñu doon wax suñ toogee ginnaaw nit ñi may nañ leen ngeen toog ñu yóbbu ensemble fi ñu toll Pastef moo fa am 130 député léegi lu mu fa bëgg am na ko mbir mi ne kay mooy laaj bi mooy lan wax lii dañ koo mën a tut wala dañ koo narta def wala lan mooy problème bi loolu la waa sàmm jikko yi di laaj nee na loolu lan mooy problème bi lii nag imam yooyu fa daje woon kenn ëpp leen ci woon responsabilité moo tax ñoom bu yeboo ñu yéegaat ca min bariya nanu toppe woon Macky Sall nan ko doon xutbaa nan ko doon def ci terrain bi bay wàcc ci seen kii loola la nit ñi di xaar ci ñoom fi ñu toll yéen waa sàmm jikko yi ak waa oppose ak waa pouvoir bi ñoom ñëpp la nit ñi xooli bët ndax booba Macky Sall lu mu wax ngeen ne nangam ba loola am na ay élection yoo xamante ni Macky Sall bi mu dikkee xam na ne
li ko lor mooy li mu waxut waaw lu leer ci ngóor jigéen ñi wala lim ci wanewul position bi ñu bëggoon ci leen campagne boobu ci leen ko gañe woon. ñii tamit bu fekkee ne loolu naruñu koo def gars yi wax nañ ne ñu ngi jub ay campagne ak ay élection yoo xamante ni buñ ko deful nan sang-sang sa woon Macky Sall lan leen war a sang-sang ni ndax ngóor jigéen dafa bokk ci loo xamante ni benn diine bëgg ko, du diiney l'islam du diiney chrétien du benn. kon nag loolu dañ koo war ñoom ci seen bopp ñu jël seen responsable ne mën nañ koo def wala mënuñu koo def nit ñi ñu xaar élection yi ñu campagne loola bu élection yi dikkee ñu campagne ni ñii bu leen kenn woteel ndax lànk nañ ne duñ wote ngóor jigéen ñi ndax parce que loolu rek moo koy saafara li fi jëlee Macky Sall ak li jóge te jàpp naa ku bëgg réew mi maanaam jikko yi baax ndax ñoom fan yi ku nekk gis na ne wàññi nañ ceeb bi wàññi nañ diw gi wàññi nañ essence bi wàññi nañ waaye loolu ndax loolu dong la nit ñi soxla ci seen ak dund maanaam jikko yi bu baaxul dara du baax te loolu gis na ne luy yàq ay jikko la bis bu ngeen toogee yéen a ngi dégg naa dugal nañ dorog fii def nañ fee jàpp nañ ay góor yu doon sëy ak jigéen yu doon sëy ak nangam yooyu nag dañ ciy teg ay daan yu mag loola nag assemblée ñoo ko man ñi ko digge woon am nañ tey possibilité bi maanaam am nañ député yu mën a wote loolu ñoo assemblée ñoo fa ëpp ay député léegi nag ñàkk gee def nag loola la nit ñi di laaj loola nag buñ leen ko laajee laaj bu yàgg bu toll ni boo xam ne ban toogee ba léegi ñaari at lu nekk wote nañ ko fi lu ne wote nañ ko fi waaw lu nekk wote nañ ko fi mbir mii nag nanguwuñ koo wote loolu moom li xabaar bi leer te wér mooy ñi dañoo nanguwut a criminaliser ngóor jigéen dañ koo nanguwut a wote léegi nag askan wi ñoom ñoo ci des ak sàmm jikko yi nañ jël seeni matuwaay yu leer yoo xamante ni bu élection jotee ñu ne ñii fi nekk nanguwunoo criminaliser ngóor jigéen bu ko defee ñu sanctionné leen nan sanctionné woon Macky Sall réew mi ñoom moomuñu ko donnu wuñ ko du lu leen neex lan fii def du lu leen neex seen coobare seen position yi ñu bëgg a jël yëpp jël nañ ko li nga xam ne moo leen di amal avantage yëpp wote nañ ko yi leen bëgg yëpp barki démb lan wax ne wote nañ li nga xam ne mooy budget 2026 budget boobu budget bi yàq jikko yi da cee bokkul budget fexe jikko yi baax daf cee bokkul loolu ci seeni loxo la ci seeni loos lan ko gàll ci seeni loxo lan ko gàll kon ñu ngi ci xaar opposition bi nit ñi nag nañuy jël seeni courage ñemee wax dëgg ak xam ne lii dëgg yàlla moo leen ëpp doole fuuf nguur gi mu leen jox dafa leen cee compal dara loola nag ñun ñi nga xam ne ñoo leen faloon te bañ leen di fal dafa am lu taxoon ñu bëgg ñu fal leen fi te ñoom ñu d'accordoon ci bu fekkoon ñoom it d'accordoon ci jëlewuñ ci benn accord bu boobaa dañuy xam ne ñoom danoo fexe ba yor seen nguur mais bi ñuy laata jot nguur gi dan ne bu ñu toogee dinañ criminaliser juróomi at nga am toog nga ñaari at presque ñaari at defoo ci mbir ma dara kooku mooy naruma cee def dara boo ci naroon def dara te Ousmane Sonko mi ku nekk xa dégg na ko waxoon na ko ci làmmiñu boppam loolu nag dañ ko war a appliquer wala ñu wax nit ñi lu leer loola mooy liñ doon xeex kenn mënul xeex ak mbon te jële woo fi mbon gii nga xam ne moo fi am loola nag tey waa sàmm jikko yi def nan gis ngeen Makhtar Sarr sax dafa wax ne ñëpp ndax bëgg ngeen loolu jigéen te da nga ci gis ay jigéen ñoo xam ay yaay yoo xam ne ndeysaan dañuy jooy sax ndax ndax njaboot boo jabootee yu mel nii nekk ci réew xamoo sa njaboot kañ la ciy tàbbee xamoo kañ la ciy def te yooyu yëpp nag ginnaaw ñoo ko dige woon wala fi dañuy wax gor ca wax ja ñoom nag buñ ko deful ñu ngi jubi élection ñu ngi jub leneen bu boobaa na mbooloo mépp àndandoo ñu taxaw ni ñii duñu criminal secours beneen bi ma koy daane la mooy ñoomi tamit waa sàmm jikko yi gis nga jigéen ñi tey ñoo toogoon foofu xeex mbon lan doon wax ak criminalisé gis nga leen jigéen ñi ku leen gis xam ne ñii jigéenu jullit dëgg lan jigéen ñoo xamante ni ñu nga muur seeni kanam waxuma la muur sax waaye dañuy takk ay weer sax ngir bañ loolu alxuraan di wax xullil mu'miniina yaxduuna min absaarihim di sàmm bu baax a baax lu nu sàmm nag loo sàmm tëju sa kër te mbon gi ne wasar ci àll bi loola bu boobaa muccagoo man nag li ma jàpp na mooy ñoom ñii buñ dematee assemblée élection jotee na waa sàmm jikko yi am ay député nana am ay député yoo xam buñ demee ñoom bu fekkee saa buñ jëlee kàddu sax dañuy wax ne nañ criminaliser ngóor jigéen wala nan wax ci mbon gi bu boobaa ñuy wax ndax ñoom député yi dégg ngeen fii sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax ne xaarul ci jomaay mu wàññil ko ceeb xaarul ci jomaay mu wàññil ko diw xaarul ci jomaay li muy xaar daal 2029 mu tegal ko fi Ousmane Sonko waaye xam nga loolu moom droit am la bu ko neexee loon mais ñun li ñuy xaar ci jomaay mooy bu wàññee ceeb na criminaliser ngóor jigéen ndax ñoo ko waxoon ci procès Pastef
loolu la ñuy xaar bu nu fi yàlla bàyyeete ba élection yi dikkati na waa sàmm jikko yi wut ay député ni ko ñëpp di ko wute ak di ko sañal laaj ñu dem laaji ko di ko proposé ay nit te yow nga mën koo saafara ak sa loxo te addis ba loolu la wax dane boo ko mënee dindee sa loxo nga dindi ko boo ko mënta dindi nga dindee ko sa boo ko mënta dindi nag nga ñaawlu ko te mën nan ko na ñeneen mën a tooge ba taxaw wax ne fexe ba ami député élection yi buñ demoon ne ñun ñi campagne ne ñun buñ demee dañuy criminalo sa ngóor jigéen moonu fa yóbbu wallahi danañ am ay député ñaar ak ñett ak ñeent lu mu mën di doon dinañ am député ndax loolu nit ñi dañ ko bëgg dafa nekk ci seen sëw te bu boobaa ñi nga xam ne ay nit lañ yu bëgg yàlla te di topp yàlla te bëgg jàngalem yàlla bu boobaa ñoom ñii la ñuy woteel kon nag occasion boobu bu leen fexe ba mu ratewaat ko bu ëllëgee bu dikkee dem leen ngeen dugg ci mbir mi coow li faaw nga bokk ci soog cee man dara mais taxaw rek di def ay manifestation ay marche te yow nga mën a bool donte ñaari député nga am nga yóbbu leen fa mais fi mu toll kan moo fay waxal député yi kan moo fay waxal sàmm jikko yi te yéen ay kàddu rek ngeen am pour wax rek mu deñ kon koy dem leen assemblée fexe leen ba yóbbu ñenn loolu moo doon kii bi kon sëy naa dañuy daal di ñëw rek daal di ubbi téléphone bi nag